laylatu mawlidin nabi laylatu mawliyabi laylatu mahbitahabi wa turizi tasumi. De la ville de Thiès, docteur Babacar Diop, ñi ngi lay dalal jàmm ci sa ëttu wëjur, ci sa ëttu mag, ci sa ëttu sëriñ Saliou Touré, sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Touré mi nga xam ni mooy tey xalifab sëriñ Saliou Touré yilif mbooleem njabootu sëriñ Saliou Touré ak taalibe yi, waaye it mooy le représentant du xalif général des Mourides dans la région de Thiès ak li ko wër lépp, Thiès ak région. kon ñu ngi lay dalal jàmm di la tatagal ci weer wu tedd wu mag wi nga xam ni mooy rabiul awal yi di weeru gàmmu, di weer wi nga xam ni moo ëmb bis bu tedd bu mag bi nga xam ni ci la ngën gi mbindeef Seydina Muhammad feeñ jamono. kon ñu ngi lay dalal jàmm ci turu sëriñ bi ak mboolem sa collaborateurs yi nga àndal yépp ak mbooleem ñi nga njabootee ci dëkk bi ak li ko wër ak mbooleem maire ville ak say collaborateurs ak say assistants. kon ñu jël kaddu gi jox ko monsieur Malick mu joxal kaddu yi nga xam ni moom la amee tabal ko dalal soxna yi ñu ngi leen di. aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ku tedd ki Touré Serigne Mouhamadou Bamba ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay. ñu ngi ñëw, ñu ngi nuyu sa collaborateur yi nga àndal ñu tedd ñi nekk ci barab bi yëpp. tey ñu ngi ñëw nag ànd ak monsieur le maire de la ville de Thiès docteur Babacar Diop doon comme ni mu ko waxee sa soppe, doon ku la fonk, doon taalibe, ñëwoon ànd ak délégation ci bis bu tedd bii, ñëw ci barab bu tedd bii jàkkaarloog sa jëmm ju tedd bii. délégation boobu nag ñu xam ci ñi nga xam ne moom lay liggéeyal ci mairie bi, ñi nga xam ne ñoo koy jàppale ci lépp, muy cabinetam, muy conseiller municipal yi, muy bureau municipal bi, muy waa service technique am. Serigne Ngagne Ndiaye moo nekk ni toog bokk ci responsable yi, Serigne Ndiogu Ndiaye moo nekk ni toog bokk tamit ci responsable yi. ñu xam fii directeur du cabinet Ousmane Gueye moo nekk ni toog, Gora Thioune mi ngi ni toog, Serigne Massamba Gueye tamit moo nekk ni toog. ñu xam ci conseillère wa rahmatullah. ñi ngi nuyu ñëpp, di nuyu sëriñ bi, di muy sëriñ ci ñun, di kilifa ci ñun, waaye di soppe, ndax yàlla def na am na lu dox suma diggante ak moom lu bare li ko yombalit mën na am wéyjur yu ñu bokk, ndax yàlla dafa def wéyjur yu doon sama wëllëre Baye Malick Ndiaye ci Ersan. ñun suñu famille ku ko xam góor gi Malick Ndiaye ci Ersan. samay rakk ak samay frère ñëpp foofu lañu juddoo, ñëpp xam digganteem ak Baye Malick Ndiaye ci Ersan. lu ñu ci mën a nettali lu bare ba sama wéyjur woowu bi mu feebaree ba mu demee seeti Serigne Saliou Touré, Serigne Saliou Mbacké, mu ni Serigne Saliou sa mbokk ma ca Thiès de yaram wi dafa wéradi. la ko sa Serigne Saliou waxoon ak la ca xewaat yépp nga xam ni booba dogal ba jib na ba pare. waaw dogal ba jib na ba pare digganteem ak Serigne Saliou Mbacké, waaye digganteem aussi ak Serigne Saliou Touré rafet gu mu rafetoon ñi ci xam dara ñëpp mën ko seede. ginnaaw bi ñu ñëwee yàlla def ñu nekk maire, loola gën a rattaxal diggante bi
bari man ko cee seede ñoom Baddo Njaay ñoom Taala man ko ci seede ci diggante boobu nga xam ni ñëpp mën nañ ko xam diggante Serigne Saliou Touré ak sama waajur woowu waaye laneen dox ci sama diggante ak yow di cofeel tax bés bi saa su jub see rek dinañ la xalaat ndax ndono dafa metti ndax bërëb bu ko taalibe yi yaakaaree fonk ko am kuñ fa daan fekk kooku bu fa jógee fokk jaaxle di fi mu toll nii ñi dundoon ak yonti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog bi mu fi jógee kenn gënu leen a jaaxle kenn ci àdduna gënu leen a jaaxle mag ñi fi nekkoon nag Serigne Touba keroog biñ ne Serigne bi làqu na kenn gënu leen a jaaxle waaye ña war a toog seen ginnaaw it kenn ëpp leen responsabilité parce que nit ñi am na lu ñu tàmmoon am na lu ñu daan gis am na lu ñu daan dalale seenum xel am na lu ñu daan dalale sax seeni gént buñ ko gisatul rek foog njàqare di ñooña ku toog seen place rek yëg ni toog nga ci mission bu diis waaye nag nga xam ko fu ne yaa nga fa jataay bu ne dinañ fa daje ak yow ci biir dëkk bi ak li wër dëkk bi ci village yi sax dañ fay daje ak yow waaye ndax xam nga ni Serigne Touba ku ko yoral dara ci mission mu waroo tàyyeel waaw taalibe yi fi ñu nekk lu mu sori seeni bés yooyu bés yi Serigne Touba la yow mi nga xamante ni dangaa yor mission bi day nekk responsabilité nga bokk ko ak taalibe jamono bu ne nag waxtu wu ne néew na luy xew ca doo ñëwal toogal sa bopp ci yar ci taalibe gu mat sëkk ni groupe toog ñëpp toog ca bu la neexoon nag fa gën a nooyi nga laaj ko ñu jox la ko nga toog ndax bu dee ci deret mi ngi fi bu dee ci responsabilité am na lu fi waajur yu liggéey loo xamante ni bàyyi nañ kon nga xam ni sa mbokk moo la seet si muy du wér waaw sa mbokk ginnaaw maire bi moo la seet si soppe aussi moo la seet si ku la fonkit waaw ku la fonkit voilà ku la fonkit ñi may liggéeyal ñëpp jàpp naa ni xam nañ fu ma la teg ak fu ma teg kër gi kon bés bu toll ni gàmmu bu jub see li ci Serigne Touba liggéey digle ko ci njabooti sëriñ bi di ko ci digle ginnaaw màggal waajur wi daan ko taxawee fii jàkkay murit rôle bi muy joué ci Thiès di pôle spirituel tey jii ngay jiite liggéey bi fokk ñu ñëw ndokkale la waaw ñëwal suñu tànk bopp ñëw fekk la ci kër gi ndokkale la ci bés bi nga xamante ni bés gënu koo màgg ndax buñ ne bés bi nga xamante ni ci la yonent yàlla Muhammad gañe àdduna di nga laaj ban bés a ko gën a màgg kon Touré loolu daal moo doon tànk yi ak kàddu yi ñëw ndokkale la rek ci bés bu màgg bi nga xamante ni ci nga jëm asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ne mi ngi nuyu monsieur le maire Serigne Babacar Diop ak mbooleem délégation bi ma àndal yépp ci góor ñi ak ci soxna yi rawatina nag ñi ko gën a jege te sës ci moom sëriñ bi ne mi ngi lay nuyu bu baax nuyu bu màgg nuyu bu tedd bu sell ne nuyu bi gën a yell ci ab julit ne gannaaw loolu it
nee muy dellu di sant sunu borom bu baax. nee di sant Serigne Touba bu wérit. nee ci jataay bii ñu bokkatee ji siqaat ko. nee te du guléet. nee soo ko doon wàññi doo xam foo fan ngay tàmbalee ndax yàgg gu mu yàgg. nee kon sunu borom bu dogalee jotaay boobu amaat tey jii nee kon sant war na bu baax. nee sant it kiñ fi dajale muy jëmmi Serigne Touba. nee naam guddi gi ñu jëm mooy guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag kookee dañ koy bàyyi ak Serigne Touba rek. waaye sa tànk yi mooy tànk yoo xam ni ñoo bokk ku ñu yaakaar bokk pas-pas muy Serigne Touba. waaye nag daa mel ni nag lépp nag da nga koo wax ne daanaka fi mu nekk nii ne suy waxaat ci sa biiri kaddu ci lay tibbaate ndax wax nga wayjur yi muy sa wayjuru bopp ne nga ñëw sa kër muy sa kërug wayjur ñëw sa kër sëriñ muy Serigne Saliou Touré. sëriñ bi ne nga am fi cër boo xamante ni bu ko njaboot gi doon séddoo ñëpp ak sa jëmm ji kenn du la ci ëppale ab cër. ne kon nag docteur monsieur le maire sëriñ bi ne ñëw nga ci sa kër. waaye nag nga ñëw fi nag it ci geneen am anamit ndax say ndaw dafay jiitu démb indi fi ay teraanga yu baree bari. ñu wax ni monsieur le maire docteur Babacar Diop moo ko fi yónnee. mu wax mu boole ci wax ni bu tànki woyofee dana fi egsi. kon nag la nga fi yónnee démb ak ndaw ya daa doyoon sëkk. kon boo dellu see si jëmm ñëwaat tey jii kóllëre mi ngi noonu. ak it xam li ñu bokk xam liñ séq muy dëkk bi ak kër gi. rawatina nag ci bis bi nga xamante ni nag kenn du ko wax kenn ni mu toll ci ampleur li fi daje ci mbooloo li fi daje ci ay yaakaar li fi ñëw ci ay kilifa. kon boo ñëwee loolu yëpp taxawaay boobu nga taxaw tey moom nga taawu tey ne loolu yi nga taawu tey téye ko muy sa taxawaay bii nii. kon sëriñ bi ne mi ngi lay sant bu baax di la gën a ñaanal sunu boroom ndax da nga ne da ngaa wax léegi ni ndono daa diis. waaye sëriñ bi ne mi ngi lay mastaw ndax li nga nekk moo gën a diis li mu ne. ne ndax moom su toogee nit bu ñëwee ñaar rekk lay mën a wax. woo ma ci fu ma war a dem wala mu wax ko yitteem. ne néew na liggéeyam bii weesu ñaar yii. ne bu dee yow nag bu lamp tàkkut ñu ni monsieur le maire bu tëli yi xaree ñu ni monsieur le maire bu inondation ñëwee ñu ni monsieur le maire ne oto sax bu laajee dara ci circulation bi ci tali bi ñu ni monsieur le maire. ne kon li ñuy xëy di jàmbat wala li ñuy xëy di tudd saw tur moo gën a dis fuuf moom
moom aw turam ne moo gën a diis li mu nekk moom ne kon ñëpp dañoo war a maase ñaanal la dëkk bépp maase aajo ji faju ci sa loxo bii kenn du loru kenn du am lu ko metti kenn du gis lu ko jaaxal ne loolu nag la lay ñaanal ne di la ko ñaanal bu baax a baax a baax waaye nag sant nañ ci yàlla ne sant nañ ci yàlla ndax Cees bañ ko xamee ba léegi fii Cees tollu tey ne moom day nekkul woon Cees ma nga woon ca daara ja waaye li mu fekke day ne musta gis dëkk bi agsi fii tey mu agsi tey boo doon laaj tey jii ne bu doon laaj dina ci bëri ay morom lool kon yóbbu nga dëkk bi foo xamee ni musu faa yegg loolu nag dañuy gën a ñaan nag mu gën a jëm kanam gën a dolliku gën a yokku ba ni nga ko yéenee nga am ko lu kawe sa njortu ne xam na ne liggéey bi li muy am solo xaajagul bay dab sa asakay yéene ne sëriñ bi ne loolu xamal na ko boppam baax kon yàlla na la yàlla dimbali ba li ñu yaakaar bar képp ki ñu yaakaar muy sëriñ Touba nga am ci ndam loo xamante ni sa xol dana sedd guy sa xol dana sedd guy ne loolu daal moo doon kaddu gi ne sa diggante nag ak moom loolu leneen la ndax daa am loo xam ne yombul mooy ñeme nit moom yombul leneen la waaye sëriñ bi ne yow docteur monsieur le maire Babacar Diop moom ñeme na la lool ne ci tere lay wax nii li muy wax dana jàll fépp waaye nit ñi Cheikh Touré woo na ma wax na ma soxlaam nee na jàll ci télé bi nee ba xam ni nga ko déggam déet waaye moom mii day am na loolu ci moom mii ci jëmmam ji loolu nag li ko waral mooy ni mu ko tàmbalee moo tax kàddu yi ñi cofeel gi ma am ci yow waaye sëñ bi nee na nga xam ne cofeel gu ko ëpp la am ci yow wàññi ko waatit ñeme la lool jërëjëf loolu moo doon kàddu yi sëñ bi sant na baax jërëjëf ne bi fi ambassadrice bi di fi ñëw biñ tànnee beneen barab moom monsieur le maire dafa ne man pare naa ci kon bu dul kër sëñ Saliou Touré du jàkkay murit man noppi naa ci ne kon kooku bu fi ñëwee tey ji loolu jëmmam ji moo tax te yemul ci ful ko ba rek nekk na fa ànd ak ñoom gunge leen bañ dogu ba pare ba julti ba noppi bañ bëgg a nodd gee ne bu jumul sax gee fay leen fekk kon nag sëriñ bi ne ma ngay sant baax monsieur le maire nee daal ñu xam ni kenn la ci kër gi daa jar di fàttali di ko rappelé bu baax a baax a baax moom daal na ñëpp xam ni monsieur le maire docteur Babacar Diop daa am cër ci kër sëñ Saliou Touré jërëjëf ñu tàllal loxo yi sëriñ bi ñaan laylatu mawlidin nabi laylatu